waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal. mbokk yi bii mooy waxtaanu ñeent fukkeel bi ak ñeent ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu yàlla yal nañ ci yàlla boole ñun ñëpp yal nañu yàlla def ay xaritam. ba tey ñi ngi ci waxtaan ci sarxe joxe ndaka lay yóbboo jaam bi ci def ko mu doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. li tax ñu gën cee taxaw parce que joxe xol dafa bëgg alal moo tax suñ borom bi ne wa tuhibbuuna al maala hubban jamman. léegi nag xol ba nangoo joxe xol ba nga xam ne nam bëggee woon alal bëggeel gën ak dafa am leneen lum gën a bëgg ba nangoo jël alal jooju di ko jënde loola day wane ne nag kooku bëgg na borom bi tabaraka wa taala. te borom bi moom fi nga ko toll rek la lay toll fi mu la toll rek nga koy toll bu fekkee ne danga koo bëgg ba yemale woo ko dara moom it mu bëgg la te moom moo lay gën a bëgg. bu yëgee ne jaam bii de dafa bëgg yàlla génn bëgg gi nga xam ne yàlla daf koo jaral nag yàlla ne sama jaam bii de man it bëgg naa ko. bëggeel googa nag mooy yokk ngay gën a def lum lay bëggee ba mu jàpp la xarit. loola nag da caa bokk ci la ci gaaw mooy di génnee sa alal di joxe ngir yàlla di ci jënd xaritoog yàlla. yàlla di la xool rek di xool ba xam ndax yow mii li ngay jënd jaral na la ko ban prix la jaral tay fi mu ne nii mbindee fii nit ñi ku ci gis loo bëgg lool day mujj dalay jaral lépp. masalan da nga gis koo xam ne jigéen la bëgg dafa gis jigéen gum bëgg a takk goo xam ne da koo bëgg ba mu ëpp ma ne la da koy jaral mu miiraas boppam miiraasi mbokkam miiraas lépp ngir am loola duutu xool lum am ak lum amul lu ne la ca mën a def. nga gis koo xam ne garaat la bëgg daraja dafa bëgg ñu fal ko da koy jaral miiraas boppam miiraasum njabootam miiraas lu mën a am ngir àgg ca. ku nekk la nga bëgg ak lam la jaral. léegi nag borom bi nag di xool moom yow bëgg gi nga bëgg xaritoog moom bëgg gi nga bëgg yàlla bëgg la lan la jaral yow
léegi ki ne nag dama bëgg yàlla bëgg ma waaye jëralu ma dara kooku ay wax la. loola mooy tolloog ka nga xam ne jigéen gële la bëgg lool ba dof ci moom waaye mu ne jëralu ma dara mooy ndax dana ko am ñam jaral dara rek ñoo koy am. wala ka nga xam ne dafa bëgg garaat lool waaye mu ne jëralu ma dara jëralu ma yàq nelaw jëralu ma financé sama alal day nax boppam. ñam jaral dara ñoo koy am mbir mu ne kam jaral moo koy am. kon yow da nga ne da nga bëgg yàlla bëgg la ne la jaral nag mbir mi na la jaral lan la jaral nag foofu la nit ñi rawante kam gën a jaral rek kooka moom moo ko cay gën a gañe. yàlla nag mooy ki gën a tedd ñëpp mbir mi du la jaral yenn jaral yi ba pare mu di la ko xañ dala koy jox. kon di joxe sa alal ngir wut xaritoog borom bi tabaraka wa taala te loolu rek tax bëggoo ci tagg bëggoo ci leneen bëggoo sax ku ko yëg loolu dalay jox xaritoog borom bi tabaraka wa taala. xoolal benn xissa boo xam ne ñu ngi ko jële ci Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu moo ko nettali. nee na benn labbe mooy ñi daan jaamu yàlla rek nga xam ne dañuy dem rek nekk ci àll ba rek di jaamu yàlla duñ jaxasoog nit ñi ñaare nag ci diine yi nasraani yi lañ daan nekk. waaye ñii nga xam ne ñoom la ñuy tudde labbe yi fuñ tudde ci ñoom histoire boo xam ne day wane ni seeni jëf nangu nañ ko mooy ñi nga xam ne dañoo nekkoon avant yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne xamuñu booba diine yi nasraani yi mi ngi compté waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee bépp koo xam ne ab chrétien la wala bi yahud boo xasee dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam te gëmoo ko bàyyi ba nga xam ne nekkatoo ci sa diine parce que da ngaa weddi sa diine ndax seen diine loola da caa bokk mooy bu yonent bi ñëwee dañ ko war a gëm. nee na kooku dafa nekkoon ca barab ba muy wéet di fa jaamu yàlla nee na mu jaamu fa yàlla benn fukki at ba benn bis génn jigéen ñëw wàcc ci wetam maanaam fu dend ak fi mu nekk xam naa seytaane man ko mu gis jigéen ga ba far ko bëgg far ñëw di nekk ak moom. bi muy nekk ak moom mooy jigéen gi nekkaaleem mu jota sëy ak moom luy toll ci juróom benn guddi yoo xam ne moomay bokk di fanaan ba mbiram daal wuññeeku wala dara mu daal di daw bi mu dawee moom labbe bi mu daal di ñëw ci benn jàkk mu daal fay fatu nekk fa ñetti fan yoo xam ne du fa lekk dara lekkul xañ ne dafa amul lum lekk dafa xiif benn waaye daal di ko fay may am mburu ànd ak li muy xiif noonu mu xaaj mburu wi xool ki nekkoon ci wetam mu jox ko genn wàll gi daal di dese genn wàll bi mu desee beneen genn wàll gi mu xool ki nekk ci càmmooñam mu daat koy far jox beneen bi mooy kon joxe na lim amoon lépp te fekk mi ngi aajowoo mi ngi xiif yàlla daal di yabal malaaka mi muy malaka mi nga xam ne mooy jël roo yi malakal mawtu mu daal di koy faat génn àdduna nee na ñu teg balaa juróom benn fukki at yim te doon jaamu yàlla ñu teg ko ci balaas teg juróom benni fan yi nga xam ne moom la nekkoon di mooy yàlla ci ndaw soose ñu teg ko ci balaas juróom benni fan ya ëpp doole juróom benn fukki fan yépp juróom benni fukki at yépp maanaam juróom benni fan yi nga xam ne ci la mooy yàlla googu ëpp doole lam doon def ci juróom benn fukki at yépp nee na ñu daal di tegaat juróom benni fan yooyu mu doon mooy yàlla ci balaas
daal di fob mburu moomu nga xam ne moom la sarxe woon noonu te fekk mi ngi ko aajowoo ci balaas mburu moomee ëpp doole bàkkaar ba mooy juróom benn fan yooyu mu doon mooy yàlla subhanallah xoolal mucc na lan moo ko musal du jaamu yàlla gam jaamu woon juróom benn fukki at de déedéet ndax loolu lépp am na bàkkaar bu ñëw ba yàq ko waaye lan moo ko musal benn sarxel bu mu sarxe te fekk da koo aaje woo te moo ne lim sarxe lan la am mburu waaye fa ko mburu ma toll nga xam ne mooy alalam lépp ba pare fekk mu xiif aaje woo ko mu dagg te mburu moomu daal di koy séddale ñu nekk ci wetam moom toogaat loolu moo rëy ci borom bi rëyaay goo xam ne moom moo ko musal kon bu ñuy xeeb dara ci sarxe bu ñuy xeeb dara dañuy fekk léeg-léeg alal jo xam ne dañ koo aajowoo gu tara ñu di ko sarxe léeg-léeg masala nit ki sax mën naa am ay alal yu rëy mu sarxe ca yàlla nangul ko mu am solo lool fekk sax am na beneen sarxe bu masoon a sarxe boo xam ne lam sarxe woon lu tuuti la waaye ba mu koy sarxe da koo aajowoo goo xam ne loolee mu sarxe woon la tuuti ëpp doole fopp lam sarxe te mu rëy lool ëpp doole fopp lam sarxe te mu rëy lool loolu lu jar a bàyyi xel kon mbir mi boo koy sarxe léeg-léeg bokk na ci liy tax tuyaaba ji gën a rëy mooy mu fekk nga gën koo aajowoo yow fekk nga ñàkk yoroo dara nga jël sa alal joxe fekk nga tollu jafe-jafe yu doy waar nga jël joxe ngir rek jënd ngërëmal borom bi tabaaraka wa taala loolu gis nga xeetu sarxe yooyu fam la mën a yóbbu yàlla rek ko xam yàlla rek ko mën a xam sarxe nag loo ko gën a mën a nëbb rek mooy gën léeg-léeg nag feeñal ko dana baax mooy bu dee ne xam nga ne day tax nit ñi di la ci roy waaye daa wóorul parce que nit ñi seeni tàgg ak seen xam li ngay def pour mu yàqal la dafa yomb te borom bi dafa gaaw a doyal ci mbépp mbir moo xam ne sellul maanaam lépp loo xam ne du moom borom bi rek moo tax nga def ko moom da ciy doyal dala koy bàyyee lépp lu ngistal dugg mooy dama koo def ngir nit ñi dama koo def ngir ñu tàgg ma dama koo def ngir ñu ne ma xamal ne borom bi moom soxlawu ca dara yooyu dalay yàqal soxlawu ko kon bu dee ne borom bi nga bëgg jëndu xaritoom na nga moytu loolu kon looy def na nga fexe ba xam ne yàlla dong nga tax dong nga door a def bu dee ne keneen a ngi ci bàyyil baaxul amul njariñ parce que kooku ci nekk noonu mënulaa fay te day tax borom bi moom duutu la fay borom bi moom bëggul bu dee ne yàlla rek taxul bàyyi ba nga xam ne borom bëggul moo tax di génnee sa sarxe te fekk kenn yëgul boo ko defee bu ko waxaat nga ne cel nga xam ne moom jàppal ne or la boo denc foo xam ne bëggu kenn yëg ko nga xam ne daal la nga bëgg mooy nga dugg ci sa bàmmeel te lii nga def moom nit du ko yëg loolu moo baax te loolu moo gën a gaaw ci man laa sàmmal say jëf moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne juróom-ñaara ngi ñoo xam ne yàlla dana leen keral ca keram ga bis ba nga xam ne amul genn ker lu dul kerom gi moom borom tabaaraka wa taala mooy yawmal qiyaam ko ne soxla ker juróom-ñaara ngi yoo xam ne yàlla leen di keral ba ci njëkk mooy imaam bu maandu mooy koo xam ne dañ koo jox mu jiite moo xam am réew wala jiite jullit ñi ba pare mu maandu nekkul di tooñ ñaareel ba ndaw loo xam ne dafa sosu ci jaamu yàlla maanaam ni toppul ak ndawam jamono bi muy nekk ndaw moom dafa nekk di góorgóorlu ci jaamu yàlla kooku bu ëllëgee yàlla da koy keral ñetteel ba waajoo xam ne daal xol bi dafa aju ci jàkka ji mooy heure bu génnee ci jàkka ji rek bu noddaatee mu delluwaat moom daal dafa bëgg jàkk
kooku it dañ bokk ci ñi ñuy keral. ñeenteel ba ñaari gaay yoo xam ne dañoo soppante ngir yàlla ñu tasee ci loolu ba taqalikoo ci loolu ñoom it dañ leen di keral. juróomeel ba waajoo xam ne jigéen goo xam ne dafa am place am taar mooy am daraja am taar jigéen gi woo ko ci boppam waa ji ne ko ah man de dama ragal yàlla mooy bañ kooku dañ koy keral. juróom benneel ba mooy waajoo xam ne dafa sarxe mu nëbb ko ba loxo càmmooñam sax du xam li loxom ndeyjooram di joxe maanaam li muy génnee di joxe ngir nëbb gi mu koy nëbb beneen loxo bi sax du xam ñaata la. da nga gis ñoo xam ne buñ lay jox maanaam ñi nekk sa wet sax même buñ doon xool sax tem duñ xam ne joxe na ndax gaaw gu muy gaaw ak nëbb gu mu koy nëbb. ñoo xam ne dañuy ñëw ba ci sa wetu poos rek ñu ne ko la ko fi yàlla xal dem seen yoon wala boog niñ koy nëbbee daal sarax bi dañuy góorlu di ko nëbb koo xam ne dañuy mel ne dañ koy nëbb sax seen beneen loxo bi ci des. xam nga ne ka nga xam ne noonu lay nëbbee mbir sarax bi kooku moom askumaan ak ay nit ñi lii jubluwu ci ne maanaam beneen loxo bi du xam waaye loolu misaal la ci nëbbin gu rëy. nëbbin gu rëy mooy ki nga xam ne daal mbir mi nu mu ko gën a nëbbi rek xeeb na ko pexe moom mën a def ba nëbb ko rek xeeb na ko moo tax nëbbu sarxe kooku bu day bokk léeg-léeg ci mandarga yi ni kii yàllaa tax muy def waaye ki nga xam ne bala moo mën a sarxe rek ci kanam nit ñi la ah loolu moom doy na war donte nag kon comme niñ koy faral di waxee léeg-léeg am na place yoo xam ne saraxe fa ci kanam nit ñi dana jariñ ndax day tax nit ñi man la caaro yi waaye moom loo mën a def te kenn du yëg rek mooy gën. juróom-ñaareel bi mooy nit koo xam ne dafa tudd yàlla ci place boo xam ne moom dong nga fa nekk ay ranqooñam tuuru maanaam mu jooy ngir xalaat borom bi tabaaraka wa taala ba jooy te fekk foofa moom dong nga fa nekk nee na juróom-ñaar ñii bu ëllëgee yàlla da leen di keral yàlla nañ ci yàlla boole. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي وإلى الإله وآله في كل حال فارجعي وإلى الإله وآله في كل حال فارجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا